auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi ansala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawwir janaani safi amani wa sid baraaya. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen a ngi fii seen télévision bi di Madiyana TV, seen émission bi du Xuratul Hayni. ñoo ngi nuyu mboolem képp koo xamante ni da yaa ngi bàyyi xel émission bi du Xuratul Hayni. ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare bu baax a baax. jiitati nuyoo beeg ziyaare bi xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Bachir du ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. li bu fas yéenee liggéeyal maam ju baax ji Sayxul Xadim Serigne Touba yàlla suñu borom maye ku mu amee ni mu ko bëggee. naka noonu itam ni ñu koy ñaanale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mi nga xamante ni moo nekk ci bopp kër Serigne Souhaïbou ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem njabootu Serigne Souhaïbou gi yëpp. kon mbokk yi ñu ñëw ci seen naafileeg tey ji te mooy tombeeg guddig ñeenteel ga mu ne guddig ñeenteel ga Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu nee na guddig ñeenteel ga ku julli ñeenti rakka bu ci ne Faatiha ak kaafiroona ñetti yoon. maanaam gannaaw Faatiha gannaaw boo jàngee Faatiha ba pare maanaam nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiroona ñetti yoon. ñeenti rakka ngay julli. rakka bu njëkk ba da ngay jàng Faatiha gannaaw boo jàngee Faatiha nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiroona ñetti yoon. mu ne boo ko defee de des na la bindal tuyaaba jaamu yàlla junni nit. tuyaaba jaamu yàlla junni nit. des na ko jéggal bàkkaaram yépp ba lu mu jógee fa mu doon jullee. maanaam ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ca xul yaa ayyuhal kaafiroona gannaaw boo jàngee Faatiha nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiroona ñetti yoon. des na ko bindal tiyaabay jaamu junni nit. des na ko jéggal bàkkaaram yépp ba lu moo jógee fa mu doon jullee. kon naafila tey gaa ngi noonu ñu ñëwaat ci mooy guddi ñeenteel ga ku julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. dees na ko bindal tiyaabay jaamu yàlla junni nit. dees na ko jéggal bàkkaaram yépp ba lu moo jógee fa mu doon jullee. kon naafila tey gi mi ngi noonu lépp rek ñu jukkee ko ci téere bi du Xuratul Hayni. kon rek ñu ngi leen di jox dig dege ëllëg ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala ci seen beneen naafila. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. Never